ngeen jëf mbokki Actubuzz TV jërë ngeen jëf mbokki àdduna ab képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan Actubuzz TV yaakaar naa jëmm ji nag bu nga ko gisee yaakaar naa kenn dootu ko présenté gëj na fi woon na fi lool daal di dem voyage waaye ñëwaat na Galaye Talibé Bamba ñu ngi lay ziar bu baax a baax tey nag ñu nar a sekk waxtaan bu yu am solo sénégalais yi la doon laaj ana Galaye bi ngeen doon laaj nag moo ngi nii Galaye ñu ngi lay nuyu. waaw Elmo maa ngi lay fay ginnaaw bu nu santee yàlla julli ci yonentam ba dañuy jaajëfal suñu ñaari waajur yi bu baax a baax di santaat bu wér di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak bépp kilifa noonu lañ koy ñaanalee rek Cheikh Mahi Niass sëñ Mbaye Sy Mansour ak képp ku fi ne rek Canaba Njaasaan ñëpp ñu ngi leen di siyaar di wax ni déwénati leen ci bis biñ jëm di bisub tabaski di wax yàlla nañ ko fekkee ci bisimilahi rahmaani rahim fekkee ko ci ay at yu bari ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaanalaat suñu bopp yi di jéggaluwaat suñu mbokk internet yi ñu gëj a gis leen wax ni liggéey la rek waaye àdduna demee noona di ñaanal aussi tamit Baye Gilaay Mbay suma mag suma xarit yàlla na fi yàgg loolu te wér di wax ni suñu borom bàyyi ko fi njariñ la ci ñun ay julit la ñu sañ nañoo ñaan bu doon tey wàññi say at sax yokkal sa kilifa dagan na ma defal ko Baye Gilaay ndax yàggam fi am na njariñ lool di bëggee nag képp ku ma nekkaloon Ziguinchor rek di leen siyaar di wax ni Elmo dama am ay mbokk yoo xamante ne ni dañoo bokk ca fa ñu nekk ñu dëkk ak man dëkkin bu rafet ku ci mel ni Beena ak Justin borom këram xale yi ñoom Serafine Anilove Isa doon samay jarbaat waaye Oscar Donald Séri Dada frère Odile ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax ndax damaa ñëw seen kër ñu téye ma téye bu rafet waaye bépp mankaañ bu sant Malu rek maa ngi lay gërëm à cause de Beena Malu borom këram di Justin ak Miray ñooñu ñëpp maa leen sant bu baax a baax di wax ni jàpp na ni li ñuy waxtaanee njariñ la bu war a jur njariñ daal ci suñu xalaat bu gàtt njariñ la bu nar a jur boo xamante ni sénégalais yëpp yaakaar naa ni bu coow amee wala bu wax amee wala bu mbir daal di waaj a ñëw yoon la ñu daal ci seetlu sa xalaat wala ñu xool ñu dékkale suñu micro nga wax si li nga xamante ni sa xalaat parce que sénégalais yi soxla nañ ko lool jërëjëf bu njëkk nag damay dugg si li nga xamante ni moom mooy comme tabaski bi yaakaar naa ne tabaski ñëw na te ku ne jullit ne tabaski mu doon fête boo xamante ni fonk nañ ko lool waaye nag si biir tabaski bi dafa am leneen lu ci lalu muy benn coowal boo xamante ni kii di oustaz Modou Fall moo daal di génn daal di wax ay kàddu xale yu jigéen ñi mere ko parce que nee nañ la moo tax muy wax lii fu mu ko teg am ay mag sax yoo xamante ni génn nañ daal di koy dal ci kawam oustaz Modou Fall et que wax coow li daal bari na waaw ñu doon laaj si xalaat yi waaw li may njëkkee ci waxu oustaz Modou Fall su ma nee Modou Fall kese sañ naa tontu waaw waaye su ma nee oustaz Modou Fall daa am lu ma tënk te it jàpp naa ni oustaz Modou Fall xaw ma ko bu rombee écran yi defe naa ni noonu la ma xamee wala boog est-ce que xam na ma oustaz Modou Fall nag tontu lu ma ko ndax yoruma ay kàddoom waaye damay wax en tant que jullit dañ ne tabaski ñetti fan la waaw boo amul xar rayal bëy waaw boo amul bëy rayal ginaar dëgg la ci diiru ñetti fan yi dëgg la tabaski nag du force bi ko ñenn jullit yi di dundee jamono bi ndax dañ ne yàlla moo ñu ko teg te xam na li ñu mën waaw loo mënul wàcc na la oustaz Modou Fall nag bu ma déggee waxtaanam bi man boog donte sama alluwe soriwul ci diine laa ko jàppee te oustaz Modou Fall waxu leen moom Modou Fall mën naa may gelam waaw mais en tant que oustaz Modou Fall wax ci diine man damaa jàpp ni képp ku ko ci xalab rek da ngaa favoriser mooy yàlla maa ko wax nag man maa ko wax parce que damaa jàpp ni dañ ne doxaan wala labat ñu baal ma ci kàddu bi labat juróom-ñaari weer wala juróom-benn weer doy na ci nga dem takk soxna sa soxna sax am na ci lu ñuy dégg ñu ngi koy gis mbubu tabaski ak korite waru la ci diine moo wax te ñi koy wax ci diine la ñu waxee waaye yére bi koy sàng war na la tabaski nag nekkul loo xamante ne ni force la ci ku ko mënul waaye góor buy doxaan jigéen takkoo ko ak ñu doxaan araamee ci li ñu wax nga mun koo jox 200 000 romb miskin joxoo ko mu tabaski pour nga am ci yool nga jox ko sa gel te boo sàgganul bis ba sax doo ko gis da lay tegal ndax dinal na damaa sonn suñu bon bi ñëwul comme ni ko Modou Fall waxee tey jàpp naa ne képp ku xalab Modou Fall rek diina ñoru la man sama gis-gis laa wax
ndax Modou Fall ci diine la waxee waxul moom Modou Fall oustaz Modou Fall mooy wax la ñu wax. ñu bëri ñuy jël wax ji di ko personnaliser ñu ne Modou Fall nanga Modou Fall nanga. waaw parce que wax ji da nga cee gis sa bopp da nga nekk man su ma gis-gis yàlla ma yàlla da nga nekk mooy ko yàlla parce que tey Elmo sama gel su ma ko mayee 200 000 pour xalaat jouru korité wala tabaski ma toog ak moom mu sol cheveux déjà diine santuñu ko. waaw yokku xef diine santuñu ko yokk ongle diine santuñu ko ma jël sama gel jëndal ko mu def ongle def pose xef bu tegee lanti ma xool ko lippolève ay tuñam sol yére bu seer teg ci cheveux boo xam ne amul lenn lu ma ci diina gërëmee ma fësee ne nekk ak moom benn guddi ngir ñu njaaloo ci su ma ko raayul maa ngi koy jéem a fóon su ma ko fóonul maa ngi koy jéem a tëddee amul lenn lu ma ma ne amul lenn lu ma ci diine sant wala ngay laaj photo amul lenn lu ma ci diine sant Modou Fall loolu la ñu wax li ñu diine sant la ñu wax li ñu diine aaye mu tere ñu ko su dee waxal boppam moom Modou Fall moom la mais oustaz Modou Fall te jàpp naan lépp lu mu wax ci diine la ko teg ma jàpp ni nag jullit buy xalab Modou Fall da ngaa xalab sa diine man noonu laa ko gisee te oustaz yi nañ gën di wax di yeen nit ñi ndax tabaski yenu nañ ko yeen boo xamante ne ni la taxoon suñu borom sant ñu ko sax dama ragal ni est-ce que ñu ngi koy def parce que bu ñu rendi woon góor tey ndax mu Elmo jigéen dina taxaw ñaan góor bu doon taaw la ñuy rendi wala déet waaw tër lu ñu woon taaw pour rendi ko waaw ci teddug Seydina Mouhamed yàlla indi xar waa léegi bu ñu doon rendi góor ndax tey jigéen dina taxaw laaj góor wuy ma nañ bàyyi di jënd ticket safara te sàkku ji àjjana gratuite ticket safara day jaay jullit yee koy jënd mais est-ce que Père Mayma Ngoné ak Pawlish parce que gis nañu génn def benn sortie boo xamante ni dal ci kawam bu baax a baax est-ce que loolu waroon na waa dafa am loo xamante ne nag ñu baal ma turu Modou Fall laa sañ a tudd waaw ndax moom moo wax waxuma nag turu Modou Fall oustaz Modou Fall ci oustaz bi laa ko warmalee ak lim ñuy wax ci suñu diine mais daal man dama ne ñi wax ñëpp ci seeni arrangement nañ xool seen digganteeg suñu borom jox jigéen 200 000 war na jox jigéen 1 million war na ci kaw sagal sa jabar parce que dañ ne doom yaral jabar yàqal loolu la ñu wax bañ na ko ba ngénte bi nit ñi di tiitaroo diina favoriser wu ko céet la favoriser waaw dëgg la ñi ma gën a for alluwe nañ ma atte waxuma nag ngir bëgg-bëgg wala saaga wala xastante déedéet dama wax en tant que oustaz Modou Fall wax ñu ci diine li ñu war ci diine Elmo nañ jàngi ni ñu war reyee suñu xaru tabaski yi surtout ak farate yi ñu war ci tabaski ak ni ñu koy defee te bañ koo puukure woo Elmo ma yeew xaru 400 000 fii xam ni yow miy jàkkaarloog man amoo xaru 100 000 francs may dem génnee ko takk ko fii ne dama koy jàppal raxas ñeenti tànk yi tooyal bopp bi pour wanew ak yow dem julli ji est-ce que am naa yàlla est-ce que su ma jógoon tey ci 400 000 yooyu ma fexe cee am ñetti xar waaw saraxe ñaari téye benn bi est-ce que du ma ci ëpp yoolu suñu borom ah Elmo bu ñu reyee xar yi ba weer der yi doo tax xamee laa du mag coggal wala xaru yar bu duggee ci cin ni rek jeex te tabaski diggante bu ñu jullee man la bu ñu jullee it la ak bi ñu toogee def la ca war la ca des yëpp après solo la ngir taaral rek dëgg la nañ gëstu suñu diine xam li ñu yàlla sant ak li ñu yàlla tere waaye àdduna toll na foo xam ne li Sëñ Abdou Lahad Mbacké doon wax moo fi ne ay wax nag boo ci yaakaaree fay bor ay fen dala ciy yomb yàlla ñu yàlla tënk ba suñuy kaddu ñu xool ci suñu aqulaay taala Elmo ñun ñoo ngi tedd parce que ñu ngi xëy di am luñ suñu borom di may lu mu xañ suñu morom defe naa ni ci internet la ñu xamee Galaye Talibé Bamba mais maa ngi tedd ci internet maa ngi tedd ci leneen ndax yow mii toog fekk naa la ba taay ay yoon ñoo ne la Elmo damaa soxla 100 000 wala 50 000 poñe la nga génnee ko te internet moo waral loolu kon maa ngi ciy sant maa ngi liggéey beneen liggéey bu dul internet ah waaw kon lakum diinukum waliya diini boo xamul ci sa diine demal jàngi yàlla du foo du fowantu Elmo nekk ak sa gel am ci moom bànneex boo xamante ne booy sangu set sax suuf da lay móolu rawatina ndox ma ngi koy defee du la neex kon wax dëgg fa yàlla jàpp naa ni jox sa gel tabaski waru dëgg la kon nag Modou Fall xaw ma ko waaye wax dëgg fa yàlla oustaz jàng du doy gën a la yokk aliwe bi waaye bul xaddi ndax diine rek na la ñor bu la yàlla dee fay sama wax ju ñaaw ak sama wax ju rafet mun laa yóbbu fenn ndax yàgg bàmmeel bi ngay wéet sa jëfa la fay fekk Elmo xam nga ni suñu xaritoo tey bu ma dee woon gunge ma ci almeer yi nga mën ak di ma yónni xul wa allahu sama jabar sama doom yëpp fa la ñuy yem Elmo xam nga ne tëdd ci kees moo gën a jekk tëdd ci bàmmeel kees da ngay jaaxaan ñu tegal lay glace bañ nga yàqu bàmmeel dañ lay teg la sa épaule bii ngay tëdd ñu samp la wéer lay suuf lenn rek la fay fekk muy sa jëf nañ bàyyi xel ni dañuy dee te yàlla moo ñu sant te du foowukaay gel du am doole mukk ci tabaski romb ki war a am soxna dañ ne góor bu amee ñaar fukki am na sax ñuy bàyyi seen yaay di dem
di jox seen gel yi. loolu dañu baal ma ci kàddu gi bëgguma wax moo bu salte ci internet ndax jàpp ma ni mus naa koo wax waaye ñu baal ma ci kàddu gi daal ab imbécile weesuut loolu yaay ak ni mu mel ak li yonent bi wax ak li yàlla wax ci ay waajur nga bàyyi fi mën a xañ sa yaay Elmo xaru tabaski sax kenn du ko cotiser. waaw tey man ak yow bu ñu waroon jëndal suñuy waajur yow utal fukki junni baa nga wut 100 000 jox ma mu wut ñaar fukk wala 25 000 teg ci dem jënd ñoo na ko yaay wala papa ñoo la ko jox maa la ko jox tabaski bi mais pas ñoo cotiser. wàcc nañu bu ñu cotiser dalee. nañ nangu dogal tey déglu borom bi Elmo ay almer kenn du ca jàmbat xumb tekkaaral moo la cay jaaxal ku weddi demal almer yoo fi la fa tëdd ëpp na junniy doomu aadama kenn du seeti kenn doo dégg ku waxtaan tekkaaral rek kon ay xumb jarta tiitaru ci almer waaye tekkaaral baa ñu jaaxal kon lan ngay wax xale jigéen yoo xamante ni yaakaar nañ ni bu ñu solowul sëba gënuñu ni torox nañ nan uti jëkkër Elmo sëba dafa aram pose ongle dafa aram dëgg la Elmo léeg-léeg ma gis xale bu jigéen bu def ay ongle yoo xamante ne barke serafal bu toggee añ du ma ko lekk ndax ku mëntal raxas ay cëram Elmo nag kooku mën naa togg lu set wala déet mani léeg-léeg gis ku yor ongle yoo xamante ne munta raxas boppam kooku ndax xalaat nga mu togg lu set est-ce que baax na jël ongle yi gudd ba lool Elmo nag ngay raggoo boo demee toilette nag ngay raxasoo waxi dégg na laaj non day waxante dëgg honnêtement te setul léegi nga tiim lekk jox ko nit wala nga jël say bët def ci lanti jël xef yi yokk ko ba ñaanu ma ko yàlla bu la sa jëkkër jege woon tey xef yi day xaw a sëgg pour mën laa jege nan naturel waaye te jox yàlla lim moom Modou Fall nag li ma koy ñaan man Galaye Talibé Bamba mooy bu mu xaddi bu mu am tànku ginnaaw xaw ma ko yàlla xam na ko waaye nag ñi koy kaas ñëpp damaa jàpp ni diine ñoru leen waaw